mbégte jàkkaarwaat ak yéen tey war a def seq waxtaan suñu diggante ki nga xam ne moom mooy Socé bu Fass waaye fii nu ko fekk tey Fass ci Benténé gi Fass di ci histoire lamb mënoo cee génne Fass ci jamonoy Maam Gorgui Ndiaye waaye Fass ci Sidi Jamil Fass nekk loo xam ne tey jii patrimoine la ci réew mi boo xam ne saa boo nee Sénégal doo ci génne Fass parti bu rëy la ci am Gris Bordeaux doomi Fass le troisième tigre de Fass soxee koo fi démb mu jàkkaarloo digganteem ak Balla Gaye 2 yàlla def lam cay def di féliciter Balla Gaye 2 ci ndam li mu am di encourager Gris Bordeaux di ko xamal ni lamb mi ngi ci kanamam bisu am di bisu ñàkk pël bu rafet laa ci àndal suma jumelle suma xarit kenn ku ne xam suma diggante ak moom dunu ñaar kenn lan waaye nag nee na tey xam woon ni tey la tam xarit xam nga ni kon pël fii nii jamono jàpp na ko lii mbaa jàmm la pël kon ñu bàyyi la nga nuyoo pël. asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme ni ko Fadel waxee rek sama góor sama xarit sama zimo nit ku baax toog ak ki nga xamante ne mooy Socé Mané coach ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux Gris doon jàmmarloo ki nga xamante ne mooy Balla Gaye yàlla xañ leen may Balla ñuy félicité Balla di encouragé ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux waxtaan bi nag day yaatu ndax sama doom day laa ci àndal géwél bu dégg daal dëgg du neex Fadel doxalal ñu nuyu Socé ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa ngi leen di fay yéen tam di leen ziar góor di leen dalal jàmm di nuyu mbokk internet yëpp di leen dalal jàmm fii si Fass Benténé. ayca wàccaay combat bi ñu ñëw ci combat bi directement wàccaay bi nu ñu ko doon waajalee ngeen ne 1-1 lay doon ñee ne 2-0 par la suite mu ñëw doon 1-1 Gris Bordeaux li mu bëre lan la comme Fadel. waaw ñu ngi sant yàlla bu wër xëy na waaw ñu ngi sant yàlla nag dañ si sant yàlla tamit quoi parce que xëy na noonu la ko yàlla bëggee woon. amoon nañu yéene dem daan waa ji def mais xëy na yàlla nii la ko bëggee woon nii la ko tuddee quoi. waaw ñu ngi sant yàlla bu wër nag xam na mbiru yàlla la. bu fekkee ne dañuy analyse combat nag mun nañ dugg si analyse combat mais man damay jël affaire bi rek def ko mbiru yàlla la yàlla moo ko xañ te xëy na lu gën la si moom loolu la yàlla def. dëgg la mais critique mënut a ñàkk erreur mënut a ñàkk Gris Bordeaux li mu bëre lan la nee nañ première action bi moo moomoon combat bi mais dafa bàyyi Balla Gaye xel ba mu ëpp maanaam dafa ragal Balla loolu la gars yi wax yow en tant que coach Gris yow xam nga Gris kan mooy Gris lan la bëri démb noonu la waroon bëri da koo ragal da koo sóoraale wala machine à calcul bi moo ëpp. non sóoraale amul sax ragal Gris ragalul sax xëy na tey dafa man du ma ko wax du ma ne bëriwul dinaa ne bëri na quoi mais xëy na am na def na ñaari faay si biir combat te man si loolu laa koy xaw a su ma koy am lu ma koy meree si loolu laa koy meree. ñaari faay mooy lan. mooy bu mu dooree waa ji mu kawoo dafa waroon dem dox eggali lu muy war a eggali def lu mu war a def. mu jeexal ko. waaw jeexal làmb ji wala waa ji abandonné wala force. beneen bi waaj bu mu sukkee suuf tamit waroon na jeexal làmb ji foofu tamit su ma koy condamné si ñaari yooyu laa koy condamné mais amaana démb bëri na boo xoolee ñëw na attaqué waaj ne war na ko ne bëgg naa tey reyante ak yow jeexal làmb ji mais xëy na faay yooyu daal moo xaw a indi problème si maanaam si digganteem ak gars yi ak waaj yi. Fadel doxal. Socé Gris Bordeaux ñu gis waaj na bis bi ni ko Balla waajee mais communication bi bari woon na trop ba ñenn ñu ci bari tey jàpp ni Gris Bordeaux bu ñëwee dafay massacrer Balla Gaye par rapport ak li ñu fa gis démb nga nangu ko nga bañ ko nangu nit ñi ñu bëpp loolu doon wax mooy Gris Bordeaux dafa sóor bëre Balla Gaye 2. waaw mais boo xoolee loolu li nga njëkkee mais maanaam dafa war a ñëw massacrer ko boo xoolee loolu wane sa commencement combat bi dafa ñëw wan waaj dama lay rey tey amaana kay mais lu ma la xëy fen la juumee bu mu dóoree waaj parce que loolu def na ko sax mais dafa def loolu pare taxaw di xoolaat waaj yi loolu erreur boobu la def ku koy mere si loolu nga koy meree parce que man sax ma mere naa ko si trop parce que waruloon xaar waaj yi temps parce que dóor na waaj coup boo xam ne waaj xamatul fu mu nekk da ngay jekkali adversaire bi da nga koy fiir mbaa nga dóor ko mu daanu foofu moom laa la erreur boobu la def ak waaj bu mu sukkee suuf da ko doon bu max mbaa mu faax ko waaj def ka dappi deful loolu xëy na erreur boobu tamit xëy na nit la moom mi ne si géew bi nag moo xam lu tax mu def loolu mais nit ñi tam seen gis-gis dañuy waxee rek parce que ki ne si géew bi tamit moo xam lu ne si géew bi quoi benn instant bi ñu ñëpp amoon nañu yéene tamit mu dem daan waaj def ko lu mu ko def mais bon erreur yooyu mu def daal moo yàq làmbam boo xoolee ñaari erreur yooyu. est-ce que du xaar boobu mooy calcul bi parce que le fait que bu fekkoon ñeme na Balla Gaye 2 à 100% du calcul bay xaar foofu parce que gis nañ ne Balla nekkatul woon ci combat bi instant boobu. non ñoom ñaar ñëpp boo xoolee ku ne sóor nga sa morom Balla Gaye ku mu sa xam Balla Gaye bër si lee day dox sa kaw mais Balla dafa ñëw taxaw dem Gris moo ñëw dox si kawam mooy lu ma la ku ne sóor nga sa morom si benn affaire kii sóor na morom si xeex kii sóor morom si bëre Balla Gaye ku ne xam na ne day dóor gauche droite dem gis nga ba léegi benn loxom bi jógul benn loxom rek la xeexee mooy lu ma la joxo gauche bi rek la xeexee loxom bu jiital tànk bi te Balla Gaye day dóor droite demul droite bu jógul benn yoon moo na la kii kon ay continue la bëre ak lu wér mooy lu ma la ku ne am na loo sóoree sa morom kii xëy na mun na mooy lu ma la wax rek foofu ma la wax noonu action boobu day yegg parce que action jël bi sax action bi indi jël bi foofu noonu Gris moo waroon daan Balla Gaye xëy na nag mooy lu ma la wax erreur moom day am doomu aadama moom day def day juum xëy na juum na
juum na yàlla noonu la ko dogalee moom loolu laa jàpp quoi. magu Fass yi ëmb Gris Bordeaux indi ko dem bin defee njëkkee accrochage ba àtte est-ce que jor woon ñu woo ko ku ci mel ne président Kati woo ko waxtaan moom changer stratégie bi parce que Gris loolu muy di dem mënuñ ci daan Balla dafa ñëw rek damay xeex mais du ma bëre. dëgg la mais foofu xam nga foofu Kati amul benn moment bu ma may occasion pour jóg pour wax ak Gris parce que arbitre attewul combat bi benn yoon pour mun a combat bi attewuñu ko benn yoon boo xamante ne dañu may mbëri ñu noppalu parce que dañuy atte indiwaat mbëri si biir géew bi yuuxu ngay def par des fois mbëri soo yuuxu na par des fois mu dégg la par des fois du la def parce que làmb la Kati Diop xëy na mu ngi doon wax boo xoolee bu ñu toog ñu nekkoon si gannaaw gis nañ ko mu ngi wax mu ngi yuuxu mais amaana mbëri mun na ko bañ a dégg wala mu dégg ko tamit xam nga mooy loolu quoi parce que mooy li ma mais Kati Diop lu ko war def na ko ñu ñëpp def nañ lu ñu war amaana nag làmb ji noonu la waroon demee démb waa ji moo ñëw def lu mu def ba pare xëy na juum si biir làmb ji wala juum si bëri bi mais li Gris Bordeaux bëre démb yow d'accord nga yow en tant que man déggul man amul su ma koy mere si loolu laa koy mere laa la wax parce que démb man ñëw na def lu mu war a def mais li ma koy mere mooy lu ma la wax noonu ak point yooyu ma la wax noonu si laa ko mere mooy maanaam dafa waroon daan waa ji si bëree waa ji bu mu nekkee suuf wala mu dóor waa ji mu daanu mais est-ce que combat bi contact bi war dëgg Gris Bordeaux def na ko ci aussi contact nañu xam nga mbër yi moom grand yi ñoom ñëpp la mbër yi nekk si kaw yëpp amul kenn kuy toll niveau bi nga toll ni di contact 100% entraînement bi da nga koy maintien da nga koy calculer di xam nga di def lii di boole yooyu yëpp di préparer combat amul benn mbër bu mag fii ñoom ñëpp boo xoolee ñoom ñëpp kenn nangul jël risque si lamb ji Gris Bordeaux moo ñëw sax jël risque si lamb ji xaw a cëppi daw xeex ak moom Gris def mooy lu ma la mooy Gris def na lu ko war contact bi mbër bu amul contact doo tala xeex doo ñeme sax xeex bay am loolu parce que xeex dafa métti te sa loxo du taxaw da ngay gaaw a chargé boo xoolee Gris sa ñàkk contact da ngay nax sa bopp parce que boo dee fekkee mbër nga wala yaa nga bëre xam nga luy làmb wala yaa nga bëre da nga xam ne Gris am na entraîné na quoi xëy na mooy lu ma la dafa juum na nag si biir làmb ji loolu ñëpp man dama ko nangu naa ko juum na def na ay juum loolu moom lu wér la leneen li nemee ko mooy ñenn ci supporters yi commencé am na nu gisee Gris Bordeaux daf noo yëpp parce que bu fekkee dafa ñemewul Balla Gaye 2 bu mu jël avance am ñu bari di ko wax di génne stade bi tey waaw waaye loolu waxu xam nga supporter moom lu muy gis ndam lay gis rek supporter bokkul ak acteur bu musa jaar si affaire wala ku dundu làmb supporter dëgg la supporter loolu moo war supporter ndam rek lay gis supporter xamul leneen lu dul victoire supporter loolu lay gis su meree nag dina wax lu ko neex si affaire yëfu supporter la loolu sportif yi comprendre nañ loolu ñoom ak loolu mënul ñàkk supporter day mer saaga la ndey yow day ñëw ba sa tim la saaga la ndey doo si mën dara mais da ngay xam ne yow loolu mbiru supporter la amul problème mais man du ma ko def kii xam lamb du ko def ki la jege du ko def lamb la Gris bu ñëwoon taxaw deful dara sax nga mun ko wax dara mais ñëw na xëy na def lu mu war a def mais exploité wu ko loolu mooy erreur bu mu def mooy na fa exploité wu lu mu am loolu moom lu wér la loolu ko ñëpp a meree ku koy mere tam loolu nga koy meree mais du ko sax dafa daw Balla Gaye wala muy wane a ñàkk jom non non li mu am exploité wu ko la ko ñëpp a meree ñaar yoon am na ko 2 fois da ko waroon exploité lamb jeex waaw loolu de bari na ci moom parce que nee depuis Tyson ba léegi amul victoire presque 7 ans yoo xam ne amul victoire ay défaite la. waaw 9 ans d'accord loolu xëy na waxu loolu day dépendre si moom quoi moom mi nga xam ne moo nekk si tête de file Fass moom mooy xool loo xam ne arrangé na ko mu def ko su ko deful tam ay asam xëy na du ko dese ba dul si làmb waaw ñu mën nañ ko gunge rek ba mu jeexal ñu kuy Fass samp ko mu war a samp rek amul problème. mais depuis ñu jox ko titre bi est-ce que indil na leen lu tax ngeen joxoon ko titre bi boobu ak léegi. non am na fay combat di daan boo xoolee day daan di daan. kañ la gëj a daan. si Tyson la gëj a daan. loolu kañ la woon toog na 4 ans ba bu à part boobu mu bëreeg Balla Gaye toog na 4 ans bëreewul tamit il faut nga sóoraal loolu toog na 4 ans bëreewul. 4 ans ak léegi Balla Gaye ñaata combat la si bëree bu ñoom ñaar bu ñu bëreeg léegi. est-ce que oui. waaw xam nga mooy lu ma lay wax rek mbëri mag yi amul kenn koo xam ne bu mu toll niveau bu mu toll nii dañoo entraînement chaque jour ci équipe dañuy ruus xale yi daan leen wala. non du loolu ñoom la rek xam nga ñoom mooy lu ma lay wax rek parce que dañuy am yeneen activités yi wala yeneen projet xam nga mbër moom da ngay am fooy toll da ngeen si yeneen projet ngay nekk da ngay fàtte sax yow mbër nga loolu mbër yi mu daal bëri na grand boo xoolee si biir làmb te mbër da ngay yow li nga am noonu da nga war a xam ne li la ko may làmb moo la ko may te bu moment bu la ko làmb di may du loolu nga doon def ngay def da nga doon def lu tax làmb may la ko climatiseur yi gowe yi. waaw mooy lu ma lay wax rek adduna ak yeneen grand mais xoolal booy toll fi ñoom fu ñu tolloon jamono yi da ngay xool si booy ñu toll ñoom fu ñu tolloon jamono yi booy ku si amul kenn ku si fooyee làmb fu ñu toll nii wala nga koy caaxaanee sax mais mooy lu ma lay wax rek am na fooy toll seen parce que ñoom ñu ngi si fin carrière boo xoolee leen dese matul 5 ans bu ñu xool woo Gris Bordeaux laay wax matul 5 ans si làmb si fin carrière ne xëy na day gérer carrière am nii rek maintien
mais lamb est-ce que mooy lu ma la lamb dootu leen jaral 100% si côté yëpp nag laa la wax muy côté entraînement bi sax parce que mbër da nga ñëw entraînement mbër entraînement moo nekk war a nekk liggéeyam da si war a xëy comme nit ñi muy xëy buróom dem di entraîné ji noonu la mbër war a xëy di entraîné ji parce que moom loolu ngay amee si loolu ngay amee yow li waa bureau bi dem seen bureau parce que loolu mooy seen liggéey boo ko bàyyee tamit bon nii lay demee rek. lan la ci mën a jëlee. non lu ne mën na nga si jëlee da nga mën nga sam benn déception bu ne parce que coach moom coach la quoi da nga ko jox cër coach du ndaw parce que coach la moo ñëw taxaw coach la kooku mënoo ko defal lu dul déggal ko ñu ko def fii yëpp gis nga nu mu dem mais moom nag xëy na moom nag amul problème boobu ak coach mi xëy na mooy lu ma daal juum na si làmb def na erreur bu rëy boo xam ne moom mooy dafa waroon exploité lu mu am loolu la ko ñëpp ku koy mere loolu la ko ñëpp mere tam te loolu booy xëy na ba moment bi mënuñu ko baal parce que da leen métti parce que Balla Gaye kenn mësu ko duma mu daw génn géew bi c'est la première fois mu Gris Bordeaux def ko kon dafa waroon exploité loolu parce que waa ji kaw na mais dafa kaw début rek mais boo demaatoon ci kawam da ngay am lu bëri mais mu nag lamb la grand doo xam lu mu waa parce que da ngay lambaatu rek xamoo da nga dagg si ay dëj wala nga dagg si ay xam lamb la quoi mais manqué Mbaye Guèye dafa mel ne feeñ ci combat bi waaw suñu papa ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk yàlla na ko gënal fu mu jóge dëgg la xëy na mag dafa baax si ginnaaw ay xale amaana loolu tam xaw na joué tuuti mais bon sant yàlla rek daal parce que bu ñu mësaan a gis Gris Bordeaux tey sunu papa Mbaye Guèye yàlla na xippi àjjana ne ci ginnaawam dafa am leneen lu muy defaat ci Gris Bordeaux ci wàllu jom ci wàllu ñaax ci wàllu conseil yoo xam ne da koy su ko tegalee yàlla mën na ko cee suturaal tey ñu gis tey loolu daal dafa mel ne faay la tam ci côté boobu tam gisuñu benn mag moo xam ne ku lu kat yi ku ko ëmb ku mën a conseiller Gris Bordeaux gisuñu keneen waaw dëgg la Mbaye Guèye moom leneen la woon quoi xëy na moo Gris moom leneen la woon loolu beneen lëban la mais per Kati moom ku xam Kati Diop xam ne Kati Diop il est champion d'Afrique parce que Kati Diop moom leneen la si bëree Kati Diop formé na champion bu ne Kati Diop xam na lamb nu mu demee xam lu lamboo xam na ko waaw Kati Diop amul kenn benn entraîneur bu ne sa lamb tey gën ko xam lu xew sa lamb ji wala gën ko xam lamb amul man moo ma jàngal bëre ba ma bàyyi bëre ba léegi mu may jàngal ndax man maay adjoint ba léegi maa ngi jàngee si moom ko gën ko xam lamb xëy na mooy lu ma la rek par des fois di nga conseiller mbër dara sax mais yow sa bëgg-bëgg la ak li nga xam ngay wax mais mbër bi bëri ji ak si biir géew bi leneen la grand géew ku mu dul dugg si géew rek mooy am problème yooyu mais ñun ñii nekk xam ne mos nañ jaar si géew man damaa bëree Médoune yow bëri naa ay combat yu bëri sa kanam dama bëri xam naa lu si géew leneen la grand di nga am intention def mbër bi dara sax te doo ko mën di nga am intention ba sa xol sa cër du ko mën loolu leneen la man lamb dama bëri xam naa lu si lamb manque Tafa Gueye ci géew bi tam dafa mel tam si yéene ci lu bari waaw loolu xam nga man problème boobu ma seeg sax man manque Tafa Gueye boobu dama ko bëgg a di ma détail boobu bu ma si dugg quoi non di nga ci dugg parce que ku ne xam ne Tafa Gueye ak Gris d'accord mais xam nga détail boobu dafa nekk loo xamante ne man tey mënu ma si wax dara maa gën nekk xale si Gris Fass daa am problème yooyu dafa am détail yoo xam ne dama si bëgg a développer dama si bëgg a wax parce que xale laa quoi man maa ngi si ginnaaw ñëpp xëy na loolu affaire mag yi la nañ ko bàyyi ak mag yi rek xëy na ñoom mën nañ ko liggante seen bopp lu war ñoom ñu jëm ko liggante mais man sincèrement billahi wallahi su ma si laajte damay xaw a sa ñëw parce que dafa ma déranger na ma trop luñ ma c'est wax dafa ma déranger ba léegi dafa ma déranger loolu warul am dafa ñaaw même bu amoon tamit warul feeñ ba parce que combat bi nii muy feeñ rafetul si dégg rafetul si gisin tamit quoi si côté yëpp nag laay waxee tey yow boo indi woon Gris Bordeaux loo koy conseillé parce que li ñu ko conseillé dem dafa mel ne baaxul de yow en tant que entraîneur yow boo indi woon Gris Bordeaux loo koy bëreloo non mooy lu ma bëri lañ ko bëreloo dafa war a fetal waa ji te fetal na ko moom laa la wax waaw moom lu ñu ko conseillé def na ko dafa war a fetal waaj dal si kaw waaj te Gris boo xoolee bu mu ñëw si lamb ji si biir géew bi sax c'est moo ëpp lu mu def ci Balla Gaye avant combat bi sax laay wax boo xoolee moo gën nekk si lamb ji Balla Gaye si maanaam si côté kii laay wax quoi sportif laay wax kooku mooy côté mystique ak yooyu si côté nekk athlète si biir géew bi moo gën a nekk si waaw xam nga lu mu la mais def na lu mu def mais li mu def da ko exploité wul loolu laa lay wax li mu def na ko mais am na ko ba pare exploité wu ko loolu la ko ñëpp meree ñëpp laa la wax muy man miy wax ak yow sax dama ko si mere ba léegi may wax ak yow parce que du yoon dafa waroon def lu ko war ba yàlla may ko lu mu ko war a may foofu ñu xam ne def na lu ko war dëggantaan foofu heure boobu nga koy mere mais amul leneen loo koy wax leneen parce que ñëw na dox si kaw waa ji xeexam moom attaqué ko dox si kawam def lu mu war mais moom la bu mu waa ji kawee faay boobu rek lan nelawee sóor bi mu sóor Balla Gaye quoi ba mën koo sóor sóoraale loolu du sóor bu ko sóoraal ni doo xeexam moom doo dal si kawam bay xeexam moom mais koo sóor doo ko ñeme xam nga koo sóor mooy koo ragal doo dal si kawam man lu muy wax rek faay la quoi lamb lafa lamboo lu ne lamb moo lamboo lu ne sa waay lamb la quoi pël bismillah pël am pël doxala nee nañ arbitre dafa sifflé kii woon ko ginnaaw Balla Gaye wan ginnaaw Gris Bordeaux
barki yàlla Gris Bordeaux taxaw di xalaat. non foofu xëy na dafa dute parce que moom mbër baa ngi taxaw amaana mun na bañ a dégg mun na bañ a gëm sifflet bi boo xoolee Balla Gaye mu ngi wax mais dëgg la mais foofu tam da ko war a exploité dëgg la da ko war a exploité mooy bàyyi espoir waaw maanaam boo demee ci kanam bi di nga gis boo gisee ba mu desal la junni nga jël junni waaw nga teg ko jeexal ñun démb waa Fass Ndakaaru laay wax sax ñëpp dañoo jël teg jeexal teg ko ni si Gris Bordeaux ne ko xoolal daanal mu jeex. léegi da ngay ñëw ci li la naqari. waaw mais déedéet damaa dox ci biir géew bi waaw. ci biir géew bi laa bëgg wax maanaam ci kaw gàttal Gris Bordeaux lu mu def du yoon. arbitre ba mu sifflé Balla Gaye wan la ginnaaw pour lan nga taxaw di xalaat ba arbitre di la waat pour nga ñëw taxawaat si el loolu gis nañ ko si du ñaari yoon du ñetti yoon si làmb Ama Baldé guy gi ba mu ko wanee ginnaaw da ko dóor. da nga koy dóor wan ni ko arbitre dafa sifflé génn suñu diggante waxoo ñu woon lii ñun lu ñu waxoon kenn gisu si dara ay dama koy dóor mu daanu ay ba dama koy agressé ay lu mu def daanu dégg nañ ko fi ñun waaye Gris Bordeaux ñun dañ lay ñaan dara butéel boo dugal say supporter tëj ñu foofu dama bëgg butéel boobu nga tegi ko yàbbi ñu ñun ñu bàyyi nañ la maanaam ñun dañoo teg jeexal ci yow heure bi dañoo am yaakaar instant bi te yaakaar boobu lañ bëgg jël waaw xaftaan bi nag na ko jox rakam ñun nga Arafa soxlawul Tigre Fass instant bi ñu ci kanam ñu suñu bët dañ ko teg feneen ragaluñ fuñ jëm quoi ñun kii lañ yaakaar Ada Ndakaaru doomu Fass bële waaw kooku lañ jël jiital ko ñun. ñu gis dem def ngeen force mobilisation. billaay wallaay père maa la wax ñu yoraloon lépp lu nekk gis nañ ko Gris Bordeaux lépp lañ ko jox instant bi jom rek a desoon ak fit ak jom fit yi nga mbër fit da nga koy mbër ci biir géew amul bul xalaat. léegi ma laaj waaw moment bi arbitre sifflé xeex bi boobu takkarnaas waaw gaa yi jox Gris lamb foofu en tant que supporter waaw loo yaakaar foofu bi yàlla xam ne ni ba arbitre sifflé ba Gris Bordeaux doxee ñaari pas ma gis Balla Gaye lu mu musul def ci làmb daw reculer jàpp bët bi ma ne xaay na Gris Bordeaux tey champion la ba affaire bi demee Balla Gaye def 3 appuis moom Gris Bordeaux ci boppam moo yëkkatiwaat Balla Gaye boo xolaatee bu baax Gris Bordeaux moo jël loxoom teg ko ci kaw Balla Gaye ci appui boobu la jugaatee te loolu waru ko loolu la nga koy sa doole dóor ko mu wàcc mais Gris Bordeaux daf ñu minimiser démb ñun waa banlieue bi bu ñu yebee rek Gris Bordeaux la mais pas booy yi ay borom jom lañ ay Ada Fass Ndakaaru ay Serigne Ndiaye 2 ñoom ñëpp départ gaynde arrivé Kakatar arrivé caméléon dañ koy wax arrivé caméléon la def moom la def démb soo si ëllëg Gris Bordeaux ci Fass parce que mel na ne xale yi mer nañ. waaw mais xale ay supporter lañ normalement c'est normal supporter waxee nii parce que dañuy supporter di warante ak seen i morom si mbedd bi xam nga dañu sonn quoi di warante ak seen i morom di xëccoo di saagante def lu ne di tëj lu ne ndax Gris Bordeaux xam nga loolu affaire supporter la loolu moom mënuñu la nga bañal supporter lañ waaw ankay bay Balla Gaye xëpp na Gris Bordeaux saafara démb si biir géew bi ñu ngi koy gis ñun arbitre gis nañ ko déedéet non amoo le règlement bi nangu ko kenn amul droit xëpp sa morom boo règlement da la ne loo amul da nga ko xëpp sa bopp mais boo amul droit xëpp sa morom dara amoo dara sànni ko dara mais bi ko Balla nag lamb dafa ndànk lamb la lamb moom ñun sax buñ joxoon bi dañ këpp ko mbër dañ ko koy këpp ndax lamb la quoi affaire lamb la loolu ay détails la loolu du wax ci lamb la bokk def nañ ko mbër ba taay man def naa ko Pape Touré buy bëre bi sidi Médoune bi xam ne lu ma nen laa ko dóor si ginnaaw bi loolu affaire mbër lamb la coo jibul lamb la garaawul loolu si lamb la bokk loolu ñun kon man loolu du dara loolu règlement moo ko bañ mais ay yëfu lamb la parce que doona mu di sëriñ mu ne la defal lii waa ji lii mooy daan waa ji nga doo ko def nga fay sa xaalis bëri na yow doo def loolu ko amul sax nga yow di sëriñ Balla Gaye nag démb quoi côté mystiquement tamit gis naa ko par na waa ji suñu waa ji par na bu yàgg Gris par na bu yàgg moom mu ngi see mystique am Lamine Golo dafa yabaate rek c'est que moom Lamine Golo dafa dépassé yenn esprit ñun ay entraîneur lañ ñun duñu ay noonu wala da war a ren te kooku muy défendre noonu Balla Gaye man du ma saaga ndax am na lu ñu liyee maag Balla Gaye ay mbokk lañ sport la nag waaw mais moom na bàyyi loolu ñun ay dañu war dépassé dañu war nekk ay exemple si non dafa ma saaga mais ay xam nga tey man dama dépassé yooyu ay saaga si géew di dépassé bu ñu dajoon suba maag moom ni du ma saaga moom xam na man xam na moment bu Gris daanoo yaa ngi woon ci biir géew bi wala bu mu daanoo boobu fu ma taxaw mënu ma bougé benn instant bi mais après dem naa si géew bi pour ànd ak gars yi ñu génnee ko mais moment bu mu daanoo tàgg boobu dama waaw boobu moom xawoon naa dof tuuti benn dof bu ndaw boo xam te ne moom xamatuma fu ma nekk dañoo gis ci image yi Baye Ndiaye taxaw di ko joxoñ di wax ak mu waxu la leen lu mu doon waxante non bon moment boobu man dugg ma si géew gis naa muy wax mu koy wax di joxoñ mais moment boobu egsi wu ma foofu quoi laajoo Gris non moment boobu mënu ma koon laaj parce que boobu Gris mu ngi si beneen level boobu mënoo ko laaj yooyu yëpp quoi parce que loolu am défaite est-ce que loolu c'est le moment
non loolu c'est que bàyyi mooy lu ma wax dafa am yoo xam ne détail yoo xam ne warul lamb dañ ko war a rafetal saa su ne ñoom si xale yi si ñoom la ñu war a xool lamb rafet parce que lamb chaque jour ñu ngi wax lamb loo xamante ne tey ji exemple bi ñoom ñoo ko joxe par des fois daanu na dañoo war a bàyyi Balla Gaye ñëw félicité Gris yëkkati ko mais may ñu ko temps Balla Gaye bëggoon na loolu mais may ñu ko temps pour mu ñëw def loolu te loolu du rafetul nañ bàyyi loolu ñaari mbër yi du ñuy noon dañuy may ndax xaalis rek seen liggéey la Gris mooy président Balla. waaw gis nga mooy seen président ñoom ñëpp bu ñëm mbër yëpp sax kon ñoom dañu war rafetal lu la war dañ koy def nag bu ñu yeggee si dañu war reyante ku ne ku jekko sa morom da ko war a daan loolu moo war a am mais bu jeexee jeex na sport la quoi ku seen ñun nañu ay Sénégal lañ du ñu ay xam nga étranger yi jóge fa ne ñëw Sénégal léegi su ma la déggee coach yi li ngeen war a def ngeen ko supporters yi li ñu war a def nañ ko sëriñu Gris yi li ñu war a def nañ ko mais Gris moo ñëw juum ci calculam Gris moo ñëw juum ci bëreem. waaw dafa juum quoi te nit mooy juum loolu du yëfu nit la ku ne da ngay juum nit kese yàlla du raay yàlla da nga dul juum. mais est-ce que du ko wàññi dara du ko yàqal dara. non bon maanaam c'est ku xam bëre wala bu ñu toogaatee saanaat combat bi bu baax xam nga combat maanaam mu ngi koy sànni maanaam jour combat pression ngay sànni lamb mais combat boo ko tegaatee di ko sànni di nga xam ne waa ji déggalu ma la erreur boobu rek mooy erreur la erreur boobu rek bu mu kawtee waa ji war ko exploité ak bu waa ji su koy suuf mu war ko jeexal loolu tey jii bu ma ne la Gris Bordeaux Ama Baldé lan nga may wax. non c'est normal Gris war na bëre ak ñëpp war na may boy sens c'est normal si fekkee ren de war na may boy dafa war a boy dafa ñoom dañoo war a may seen rakk yi sens mooy yoon buñ la nee Gris Bordeaux Lac de Guiers. loolu yëpp ay combat la Gris moog la da Guiers mosuñu bëri te ñu dañu ko war a leeral sax mu jeex waaw balaa moo dem mu bëri la da Guiers mu jeex waaw gars yi ne woon sauf défaite combat bi défaite mënul woon ñàkk mais lamb bu amee victoire la défaite match nul mënut ñàkk démb nag Gris am na nu mu waroon mën a ñëwee si stade bi donte day ñàkk comme ni nga ko waxee tey boo ma doon wax ci Balla Gaye 2 en tant que ndaanaan champion ku ne xam na ne dafa mun pomi mais démb tamit moom it booy génnee ay faay Balla ci géew bi lan nga ñuy wax en tant que coach. Balla boo xoolee Balla consigne la bëree boo xoolee jéemul def dara si Gris lay bàyyi ak dafa bàyyi Gris lépp. mais lamb ji ku waroon diriger combat bi kon. Balla Gaye moom lu ma la wax ñëpp xam nañu ne Balla Gaye ñëpp xamee nañ ko dox si kaw mbër abi ne prix nga dox si kaw mbër bi loolu ñëpp xamee nañ ko Balla Gaye mais bon démb dafa ko nga dafa ñëw taxaw Gris moo def loolu démb dal si kawam Balla nag dafa joué si maynam ba am lu mu bëgg expérience da bëree démb boo xoolee kawte na dem ba saako yi waaj na bëri mu wàcc di jéem a sóob loolu yëpp expérience la bëree rek. da doon similé. waaw da doon similé mais expérience la bëree expérience waa ji moo waroon bañ a gëm loolu fetal ko oui parce que waa jël na coup moo tax muy saale noonu da nga ko waroon eggali fetal ko mais mooy li ma la wax rek par des fois. côté boobu Balla Gaye moo ko exploité expérience bi. moom laa la wax dafa joué si Balla dafa bëri parce que boo xoolee kawte na naxante na ba am lu mu bëgg a jàpp du ko xam loolu naxante na dafa naxante ba am ko xëy na expérience la bëree xëy na ak ñu ko xëy na consigne bi ñu ko conseillé xëy na ñoo ko conseillé loolu yëpp waaw oui loolu rek. léegi yow lan looy wax. comme. Gris boo amee loo koy waxaat loo koy wax. non mais amul lu ma koy wax mooy lu ma la wax amul lu su ma koy mere loolu moom la loo amul lenn lu ma koy wax. kon réeroo. non dépassé naa étape boobu. sport la mun naa mere stade mais su ma génnee stade jeex na c'est fini. nelaw nga bu baax. non nelaw moom mun naa bañ a nelaw moom sincère parce que sama xel lépp da du day ne si combat bi à tout moment. mais tëggkat yi tamit mer nañ de tëggkat yi nee na ñoom dañoo sonn Gris na bàyyi. ah mais mooy jàpp ne dañoo mer rek. non mer la rek et puis non du ma la supporter dafa métti. tëggkat yi laa ñoom Fallou Faye tëggkat supporter lay doon rek day tëgg mais day supporter waat ñun moo xoolee ñoom ay supporteru Fass lañ waa kër googu duñu ñëw nekkuñu suñuy ñoom dañu bokk Fass comme booy ni ñu dëkkee Fass rek ay ñu supporter Fass deretu Fass moo daw seen deret lépp Fass dañuy bëgg mu nekk si kanam mooy lu ma la affaire supporter dañuy loolu affaire c'est normal supporter day mer day saaga day wax lu ko neex loolu ñun duñu leen ko bañal supporter la parce que ñoom dañuy daj coono yoo xam ne ñun xëy na duñ ko fekkee fu ñuy werante fu ñuy xuloowee fu ñuy xeexee ñun duñ ko fekkee chaque jour nga gis ay booy gaañu ndax mbëru Fass ndax mbër loolu mooy lu ma la kon lu kooku il faut mu dégager wax lu ko neex munoo si dara mais xam nga si soose bu làmbu amee gars yi dañuy analyser nee nañ Gris xëy na rapidité bi moo des ndax moment bi Balla rëppee waroon na mun a gaaw dem wër ko nomb foofu tamit foogoo ne Gris dafa xaw a yéex waaw loolu yëpp mu ngi si làmb ji loolu yëpp làmb ji daal lu si laxasi dafa bëri waaw loolu laa si mën a wax quoi lu laxasi dafa bëri trop dafa bëri waaw foofu jàpp nga ne dafa yéex non du yéex lu ko téye moom xam nga ko sa xamu ko bilaay si diisul non lamb la moom laa la wax rek lamb yow soxna si ñun kon ñu bàyyi mu seet waaw lamb la keroog Balla dafa lambe démb trop si biir géew bi boo xoolee dafa mel ne démb mystique Balla da leen xaw a dépassé boo xoolee Balla lu mu indi si mystique si démb ñun indi ñu ko parce que lu mu indi si ay mara indiwuñu ko dèjà si biir lamb ji kon day la woon na kon waaw ñoom ñëpp du sëriñu Bombardier bi kese du sëriñu Bombardier kese ñaata sëriñ nekkoon si cumukaay bi
cumukaay Balla Gaye ñaar sëriñ fa nekkoon sëriñu Bombardier moo nekkoon 5e sëriñ xaw ma démb lépp si mystique la ko teg boo xool lamb ji démb lamb c'est mystique mais lamb na moom na bañuñu ko man du ma bañ mystique si lamb parce que dafa bokk si lamb loolu bañ mais dama lay lamb maanaam lamb moo demee noonu da ngay lambe mbër day ñëw tey lambe nga xam ne kii dafa lambe joxu leen ay sëriñ non mais ëmma xëy na yooyu wala ñëw nañ non ñun suñu cumukaay gisoo benn sëriñ dul ay mag nga fay gis waa ak rakku giri yi mbër yi ak waa Fass mais cumukaay Balla Gaye dafa xajam carrément loolu moom dañ koy wax gétt bi démb daa xajam waaw démb cumukaay Balla Gaye moom da ngay xam ne kii tey dafa ñëw mystiquement dafa ñëw pourtant noonu la ñëwee woon ci Bombardier non bokkul déet Bombardier moom ki ka daan si Bombardier 2 fois ko dafa ñëw démb si moom cey yàlla mooy borom kii boobu borom kii bi nu tudd sax ñu koy waxee borom kiiw sidéem bi sidéem loolu xubu sidéem la du sidéem lay yore kooku noonu laa la wax moo daan na Balla Gaye 2 fois ak Modou Lo cey yàlla Fadel prochain adversaire Gris Bordeaux. non Gris mën naa bëre ku ne mën na may sens ku ne tamit parce que fa la toll kon day ko nañ ñu ngi lay jaajëfal rek di la kontaane ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi nga nuyu ko la neex gërëm ku la saf di leen jaajëfal di leen kontaane waaw maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm waa Fass yëpp képp kuy dund Fass wala nga dëkk Fass ñu ngi lay sant di la gërëm démb fii paas xale bi ñu jógee sar coow judd na fi am ñoo xam ñu ngi doon jàppale seen biir tey loolu lan ngay wax xale yi ñu xam ne làmb sport la tam daanu ñoo ànd non affaire xale la xam ay wérante la woon rek ay kii warul def lii kii nii la waroon def yooyu la affaire yi mooy lu ma affaire supporter dafa sonn ñoom dañuy ñëw ñoo fa ànd ak ñoom sax ñoo ànd ñoom ñëpp ànd supporter benn mbër mais ñu dem na ba si biir mbër bu boole ba ñu xeex moo comme waroon supporter dafa métti il faut supporter la quoi il faut xale la mais ñu leen di ñaan xam ne sport la quoi du guerre dañu fay ñaari mbër yi pour ñu rayante mais pas ñoom ñu rayante ñoom dañoo war a bokk ndey ak baay muy supporteru Fass supporteru Parcelles supporteru Pikine supporteru Guédiawaye ñëpp ñoom war nañu doxante sax am ay groupe WhatsApp di dox jàmm seen biir lamb du ay rayante ñun waruñu rayante suñu biir warul demee noonu. Fadel jaajëfalal ma sa kii nii Socé. Socé ñu ngi lay jaajëfal ci nangu gi ndax ku ne xam ne fi ngeen jege ci combat bi métti na démb nelawoo te am nga defet mais tey nangu nga accepté pour waxtaan ak ñun te loolu lépp sportif nga yàgg nga ci lamb bis boobu la dépassé tey ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw maa ngi ziar ñëpp maa ngi ziar waa Fass yëpp di bëgg waa Fass ak di bëgg ñu jàpp si combat bi ñëpp ak waa Fass ak supporters yëpp di leen masawu coono. di wax na lamb sport la tamit sport moom da ngay ñàkk mbaa nga match nul mbaa nga am defet mais dañ koy sant yàlla daal waaw am naa te moom pour dama am sponsor bu ne sama ginnaaw man. Bawol promotion. boole ñëw moom. waaw Bawol promotion nag ñoo ne sama ginnaaw di ma sponsorisé di ma defal lépp. bëgg naa nag ñu ñëw après ñu ànd maa ngi yéen dem seeti waa Bawol promotion. waaw ñooñu samay doomu ndey lañ ñu ngi fii Fass seen société baa ngi fii seen agence baa ngi fii Fass. non dañuy ñëw boo paree rek. jaajëf am benn problème. ayca mbokk yi jërë ngeen jëf merci beaucoup.